xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. xeex bi ñuy def ngir dakkal corruption maanaam ger balaa yàgg dara dinañ indi ay caméra portable ngir installé ko ci uniforme yi nga xam ne policiers yi ñoo koy sol ñu leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD kii nga xam ne moo di ministre de l'intérieur et de la sécurité publique le général Jean-Baptiste Tine daan nay annoncé ni dinañ indi ay caméra portable ci uniforme yi nga xam ne policiers yi ñoom ñoo koy sol loolu yi nag mi ngi ko xam ne ca Walf mu ni nag réew yi nga xam ne daal loolu yi daf fay am nag ci service de police yi dina tax ñu mën a régler problème corruption yu bëree bëri maanaam wàllum ger mi man koo régler nag d'une manière significative mun nag loolu yi tamit dina renforcer bu baax a baax relation yi nga xam ne police daf koy am ak askan wi waaye tamit nag loolu yi dina tax daal plainte yi nga xam ne citoyen yi dañ koy am di ko déclarer ci policier yu ni mel mu wàññeeku baax a baax mu ni nag ñi nga xam ne ñoo di policier yi dañuy war a porter caméra yooyu lu bëree bëri muy nag ñi nga xam ne ñoo di policiers yooyu daal dañuy nag sol caméra yooyu rek fu ñu mën ci toll muy nag lépp loo xam ne def nañ ko rek dinañ ko enregistrer ci jamono jooju nga xam ne moo lañ koy def te nag centre commandement ba nga xam ne fa la mbir di nekk daal dinañ mën di suivre position kookee di ko mën di diglu waaye tamit di gis ay action yi nga xam ne moom lay def mun nag ab technologie boo xam ne la bu ñu protéger la waaye tamit dafay protéger policier bi ni muy protéger li nga xam ne moo di citoyen bi maanaam daal ni muy sàmmee ak citoyen bi noonu lay sàmmee ak ki nga xam ne nag moo di way takk der bi ndax daal way takk der boobu du nekk koo xam ne citoyen bi dina ko mën a sosal loo xam ne def ko wala mu naa mooma def lii wala yu mel noonu waaye tamit citoyen bi mbir mi dina ko sàmm ba kenn du ko xañ li nga xam ne moo di ay droit am loolu yi kon mooy mbir mi nga xam ni moo nar a nekk ci caméra yi mu nekk nag mbir bu am solo parce que man yaakaar naa l'affaire wala mbirum corruption yàgg nañ di ci wax c'est-à-dire amul réew boo xam ni dañ naan la réew bi ci wàllum guerre ay champion lañ ci ñoo ci mën a pare réew mi avancé parce que li tax loolu mooy su nekkee mbir dafa war a dem trésor public dem ci poosu kaneen kooku moo koy lekk moo koy jëfandikoo moom ak njabootam def ko ci wax xam ne waru ko woon a def te nag bu fekkee dafa dem fa war a dem nag moom mooy que ni alal bi askan wi ñoo ko moom ci askan wi lay delluwaat donc bu fekkee dañu am ay dispositifs yoo xam ne buñ ko indee dina tax ba ñu wàññi mbirum guerre mi loolu yi lu am solo lay doon ci réew mi nga xam ne moo di réewum Sénégal donc jàpp naa ne mbir la bu am solo bu ci le ministre taxawee ñu def ko daar indi caméra yooyee dina sax amaale sécurité ci accident yi nga xam mooy am ci tali yooyu noonu parce que oto yi dinañ bàyyi xel su boobaa ni ñuy dawee dinañ bàyyi xel ñi leen di romb ak yu ni mel man maa ngi doon sama fexe ba amaale ay radar ci kaw tali yi maanaam oto yi daw ak yooyu yëpp nga xam ne ku daw lu dul yoon sax da ngay xëy ñu fekk la sa gët ne loolu tax nga dawee ni ma am caméra yooyu dañu waroon fexe dama am ci kaw tali yi nga xam ne oto bu romb di daw boo dawee vitesse bu ëpp li nga war a daw dañ lay signaler comme ni mu amee ci dëkk Europe yi soo waxee nag ñu ba dañ naan suñu développement àggul foofu naa nga mais sécurité doomu aadama moom lu ñu ko jëndee jar na ko loolu donc lu ñu suggéré le ministre lay doon 10 millions de francs CFA la ñuy jox famille yi nga xam ni ñoo gaañu woon ñàkkoon seen bakkan ci 2021 2024 événement yi xewoon maanaam famille bu ne nan la jox 10 millions madame Maymouna Dièye ministre de la famille et des solidarités moom moo annoncé nouvelle bu ni mel ñi nga xam ñoo di ex-détenus yeeg victimes yi nga xam ñoo ñàkkoon seen bakkan ci xew-xew boobee daal ñoom ñii ñëpp ku ci nekk nag am na loo xam ne war nañ la koo jox waaye ñi nga xam nag ñoo faatu woon moom seen famille nañ leen jox ku ci nekk lu toll ci 10 millions de francs CFA. Le développement du Sénégal prend une tournure positive Youssou Ndour nee na Sénégal développement bi nag mi ngi jël tournure boo xam ne tournure bu positive la maanaam bu am solo ki nga xam ne star la ci musique sénégalaise di Youssou Ndour moom mi kontaan na lool ci l'évolution maanaam ci li nga xam ne la Sénégal di jëmee kanam ñenn nag daal jàpp na ni réew mi di Sénégal am na ay atu yu bëree bëri ngir développer grâce ak jàmm ji nga xam ne am na ko daal mu ne nag nekk nañ ci ab perspective bu positif ñeel le développement du Sénégal mu ne am na ay mbir yu rafet yoo xam ne am na fi daal yoo xam ne nag loolu yi mën a tax ñu daal di mën a jëmmal yooyu les mbir mu ni Sénégal bokk na ci pays yi nga xam ne jamono jii dañuy produire li nga xam ne moo di gaz pétrole mu ni waaye nag rawatina Sénégal dafa am li nga xam ne moo di jàmm maanaam ak dal waaye tam nekk am réew moo xam ne réew mu am démocratie la waaye tam réew la moo xam ni nit ñi am nañ li ñuy wax liberté d'expression maanaam ku nekk daal mën nga xam li nga xam moo di sa xalaat mu ni kon nag mën nañ jàpp ne daal am nañu sens ngir nag déclarer ne Sénégal mii kat mën na nekk réew moo xam ne ci réew mu jëm yoon bu baax la loolu ki nga xam moo di le roi di mbalax moom moo ko xam ne ci ab podcast boo xam daan na ko doon amle mu ni nag daal citoyen bu ñu àndee daal ngir benn cause boo xam ni cause commun lay doon maanaam c'est-à-dire ànd ci benn mbir ngir développer li nga xam ne moo di réew mi mu ni Sénégal yëpp dañoo war a jàppalante bu baax a baax maanaam c'est soutenir mutuellement mu ni nag loolu daal bu ñu ko defee def ay effort
jàpp nañ ni nga xam ni nit ñi du nekk ñiy jaar nii ñiy jaar na le daal jàpp nañ ni Sénégal dina àgg fi nga xam ne jàpp nañ ni fa la bëgg ñu àgg fa. lu doy waar moo xewete muy frontière Maroc Algérie ab seen sénégalais la ñu enlevé ba pare di ko laaj toll ci 1 600 000 francs CFA. Amadou Mballo lay wuyoo ay atam toll ci 29 ans ñaar fukki at ak juróom-ñett mu ngi dëkk ci ab village bu nekk ca Saare Madia ci département de Vélingara moom mii ñi ngi koy enlevé ca frontière bu Maroc ak Algérie ñi ko jàpp nag ñooy laaj ab ration bu toll ci 1 600 000 francs CFA pour ñu libérer ko. famille ba nekk ca Kolda nag ñoom ñooy sàkku ndimbal moom nag mi ngi ko kidnappé woon le 21 janvier ci atum 2025 bii. ab réseau boo xam nag ñu ngi opéré ca Kidal nekk ci nord bu Mali ñette bokk nag ay malien la ay camerounais ak ay ivoiriens ñu ngi nekk nag fu ñu naan Oujda nekk ab ville boo xam mi ngi nekk ci diggante Maroc ak Algérie ñoom ñi nag ñu ngi laaj $2500 loolu yi di toll ci 1 600 000 francs CFA. muy nag daal ay vidéo lañ ñu envoyé ak ay images yoo xam ne suñu jarbaat bii moo ci nekk mu nekk ci ab situation bu doy waar lool ñu yeew ko ba pare di ko torturer muy nag comment jéem naa sax daal di woote daal ak lancer ay message fépp waaye daal dara moom mi di Thierno Mballo di nijaayam moom mooy expliqué lu ni mel. mu ni nag li ko gën a garaaw ci mbir mi nag mooy loolu sax tax muy sàkku ne xam moo di ndimbal ci autorité yu bees yi ñi nga xam ne ñoo kidnappé ko kii daal dañ ko woo téléphone wan ko vidéo ay xale yoo xam ne dañ leen a rey dañ leen a rendi parce que nag fayuñu woon li ñu leen doon laaj ginnaaw bi ñu leen jàppee mun nag damay ragal daal sama jarbaat mujjee fa ñoo ñi mujjee te ñun kat jamono ji téeméeri junni rek lañ yor te ñu ngi laaj téeméeri junni ak juróom benn fukk jamono ji daal kon dese nañu ñu ngi laaj 1 million ak téeméeri junni ak juróom benn fukk ak téeméeri junni ak ñaar fukk jamono ji daal kon dese nañu 1 125 000 pour ñu mën a envoyé loolu yi nga xam ñooñu lañ ñu laaj mun nag maa ngi lancé appel ci ñi képp koo xam ne bonne volonté nga ngir nga daal ñuy jàppale daal ba ñu mën a taxaw ki nga xam ni moom la ñu téye foofee di seenu di ab jarbaatam. arnaque ca Kër Massar ab faux commandant de la gendarmerie la ñu tëj juróom benn weeri kaso yoo xam ni daf koy tëdd ab faux commandant de la gendarmerie de Kër Massar écopé 6 mois de prison ferme moom mi ngi wuyoo ci turu Assane Ousseynou ñu ngi ko jugé jeudi 30 janvier 2025 ca Dakar ngir mbirum escroquerie ci ko ñuy wax Aminata Ndoye nekk ab commerçante di def vente en ligne moom mi ne daal dafa passé comme pour un commandant de gendarmerie daal di commandé ay appareil électroménager yu war koy livré ginnaaw ba mu daal di disparaître kenn gisatu ko. Assane Ousseynou daan ñu koy arrêté daal koy placé sous mandat de dépôt ginnaaw réquisition boo xam ni Sonatel ñoom ñoo ko daal def ci appel yooyu nga xam doon nañ ko woote moom nag daal dinay wét lépp li nga xam ni moom lañ wax ne moo ko def ginnaaw bi mu présenté woo ci kanamu juge bi moom mi nag daal mi ngi wax ne ci mbir moom mais victime rek la ci parce que nee na ci benn xaritam la kër benn xaritam la nekkoon ci géej waaye bi mbir yi xew waaye nag moom nee na xaritam boobee Pape Matar moom moo ko àbb téléphone daal koy jëfandikoo ginnaaw bi mu wootee ci téléphone ba pare nag daal koy wax nag ni ko ñu ànd ma récupérer bagage yi nga xam ne moom laa jëndoon mu nekk ab téléviseur ak yu ni mel mun sax dafa jàppoon téléviseur bi daal papa moom moo ko envoyé moom mi nga xam ne mu ngi Italie waaye nag biñ ko waxee lu tax mënuñu laa jot nag mu ni ginnaaw livraison bi daal dafa fay bi mbir yi xewee dafa fay téléphone am parce que ginnaaw ba dañ ko accusé daal koy giñ daan ni moom moo def lu ni mel moom mi nag daal li tax nañ ñu doon wax gendarmerie la muy ginnaaw bi nga xam mbir dafa am photo gendarmerie bi nga xam ne moom la defoon ci profil WhatsApp am ak daal di wax ni maamam moo nekkoon gendarmerie ak ki nga xam ne moo di papam nekk ay ancien colonel loolu kon moo tax rek mu daal koy def ci photo profil am. Aminata Ndoye aussi daal ne déclaré ni ginnaaw bi nga xam ne daf koy livré daal dafa waxoon dafa am ab rendez-vous ci assemblée nationale livreur bi de Lamine Sonko aussi daal di confirmer lu ni mel daal di wax ne daal Ousseynou mii la jox li nga xam ne moo téléphone jàpp ni kon moom mii moo ko moomoon kon. waaye ca ginnaaw ba nag tribunal bi daal di condamné Ousseynou 6 mois de prison ferme ngir escroquerie daal di koy wax tam mu daal di verser une somme de 410 000 francs CFA à Aminata Ndoye waaye moom nag ginnaaw nag daal dinañ koy li nga xam nag moo di délit usurpation des fonctions nag mujjewuñ ko koo toppee comme daal li ñuy wax gendarmerie ak yooyu noonu moom mujjewuñ ko koo toppee ñu ngi leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activer cloche de notification pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf